matambaleti tawakhlefeti takhamlefeti nyarinyu magal matambaleti tawakhlefeti takhamlefeti nyarinyu magal kujugdi magal diyalla magal desna la magal danan la jital mawakhla magal giyalla magal nekuko magal danan la magal libamba wote ne buñka wute digle ci ber bismillah min shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim rabbi istakhri sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli barke seigne touba kat ñun ñepp ñoko wara sant war ko gëreem ndax tay buñ amé ba tok ni ci wéggé seigne touba mo tax ñu ngi sant bu baax di gëreem seigne touba kon ñu waxat dina jëf seigne touba ndax tay li lepp moko wara wa bis bi nak dafa nek bis bo xamne day bis bu tedd bo xamne serigne touba moko ñaanon boromam ba boromam may ko ko ba tay mu waral ni ndax bis du tut borom rek lay tolo te ku ne xamne serigne touba tut motax ñing koy gëna santat diko gëna gëreem bu baax di ziaré bu baaxa baax nak suñu mbokk yi nga xamne ñom lañu fekk fi di serigne basfal ndax wax deug yalla mom de bu dey wax mouride salih war nañu wax ne serigne basirou mouride salih la ndax ku baax la ku oef la ku yarou la ñun ñi bo ñu fekke ci mom day melne ñun ay morom la ndax wax deug yalla bañ ko xamé yagul de waye wax deug yalla mi ngi melne xam nañ ko ay ati ndax ak baxam ak oefam ci yalla ñi ngi sant nak di ñaan serigne touba mi nga xamné tay bis bi motax ñukoy def yalla nako serigne touba fay yalla serigne touba guddal fanam té bolé ko ci ak njabot nga xamné ñoo gëna kawé ci ëllu wax deug yalla man mom sama xol dafa fess lool ndax bas ni ñu jappé ak nit ñi wax deug yalla bo ñu féké sax day melni pass fa ñu ñoko mo té lool lepp ak oyfam moko wara ñi santat dal bu baax di gëreem di sant nak né bisub serigne touba bi mom képp ku ci def tamit do ko rëcc ndax serigne touba dafa nek ko xamné geej la té geej mom yaakar na amul fu ñu motax bisam bi ku ci def rek ak ki ci defut ñom ñaar duñ mëna yaa la yassal yalla duñ mëna yaa kon nak motax ñu ngi sant ñeena wéet di leen gëreem yeen ñi ñepp wax deug yalla magal bi neex na top magal bi neex na man ça fait 20 ans je suis pas ñëwuma Touba mais vraiment quand je suis venu je suis vraiment très très content il fait dafa avancer machallah dal am lo ko na wax na Serigne Touba dal xamna ni dal liggey na lo xamni day law rek abadan daima machallah franchement 20 ans ñoomu Touba mais mi ngi melni vraiment ken mënu ko parce que 17 ans ma nga won à l'extérieur mais vraiment je suis très très contente alhamdoulillah sante yalla bu baax lepp luñ fi def yalla nañ def lu ko gëna neex de won yalla may ñu wër guddu fan ak mbokk yeek ñepp dal lu ñu wax rek ci lu baax xep nañ ko nit yi les gens xam nu ma ko mëna waxe ci olof sax waaw ça tout est développé ba paré nit yi dañu bëggante vraiment fonk nit yi yo ñëwé ko kër nit comme ni ñu fi ñëwé mësuñu fi ñëw 20 ans xam nga yag na mais mi ngi melni fi lañ dëkk de gauche à droite ñing lay topoto lek nga nan nga tu vas lek yaangi am pa gaay lo xam sax loy lek on mange machallah luñu wax rek xép nañ ko ci content ñaanal ñëpp dal ñaanal ñëpp manal borom kër gi ñu dal ni Bassirou Fall yalla waccal ko jamm may ko wër gudd fan bu bari ak sutura teranga parce que teral nañu yalla nako yalla teral ak Serigne Touba machallah merci beaucoup et à bientôt l'année prochaine inshallah amé fatou kamara ni saydi guiné bim pa kess mba dina ke 3000 e bim fala magal na ci ga mu fala sopam pera matri numéro ana di magal non kam bim mati magal les ki ñe premier ana bim mati magal na ki Touba ma am fi ka contente pa bi tour ko ko no baye a wos ñande ma engagé ko ko ñande na dentro de Touba tour ko ko mbay interesse bi du dritu ndakume mané comme ni simbi mané comme ni si aonti kun ci gali noy mbayna ko dara greja mbayna ko sa di serigne touba say la mbayna ko sa di serigne fallou say la mbayna se supportura mbay pidi ñamistira la mam pensa ko ñamistira na sa pa yam fika contente dentro ni
nga personne am fi ka muy tu contente que tout alegria nga espera bana si contra na chigali ma travers de soumane gay ko pou ni chigane terra a travers que la pawe casa nier magaran nun kan di je kuma na chigane na ki na tubale nga pensa nam propre que la a travers de soumane gay ko pou ni chigali kuzala tuba ma am fi ka muy tu contente fica muito obrigado por tudo filho de tuba para ver se vindri tu tudo que eu não tinha não tá com menos bibi tô com nota de sala não tá com menos bibi não de sala é como não fica muito contente tô com liga minha irmã falar me falar bem coisa lá como tuba mãe muito contente para ver como recebi direito como maneira como isso e depois pensa tão como minha mistura tão como pedir dentro de tuba se Deus já ina resolve porque a mim por dentro meu coração senti muito contente aí que o salão olha se ele fala não é iniciar é baixo de santo de um gram ter de um por cento acho aí daí santo ainda habis meu mam já que na minha por cima eu me chamo Samsung Brom na segunda tuba mano que deu aí ele me chega no jogo aí manam ganhar lá quer não conhecer fã não jogue foi não dans le second sens sur moi ay bisbi mom bisou ñep le bisou señ bi rek bisou ñep la amna contenté lool nak non mom safar bu duggé rek yalla damay dimb damay nek benen dom benen dimension waye ñoy ñaan dal diko ñaax sa go ñaax sama bop diko wax ñeen ñep ñu bokk goor goor lu baax ci bisbi ndax fam lo xam ci dafa yombul man ngay julli né diko def te xam mo sa julli egg nam det waye jamu yalla si jamu yalla yi di joxew ñam ko ko ci man di yok ko def yalla dina la dimbali ndax bis bi mom Seigne Touba bisam la afam mo koy am lim ak lim ko amal lepp sun borom dako fay ko gis li xamni sun borom fay ñu adina bepp nak la wax fo tax ñuy magal legi waxatul magal sax safar lañu def bu wéru téro rek ñu tambali safar liñ ci financer kenn xamnu ñu toll té lu ci way def xeb nako kon bis bi mom fu way nek rek yaay soñu sa bop di soñu ñepp a té di ñaanal ñëpp nak waye nak dëgg yaal man dama content lool ndax nit ñi dal kenn ku ne doñ fu ne ñëw man nak lima gënë sante yaalla gën ci sante suñu borom moy sama yaal dimbulé ba dëkk Touba rek nit ñëw dañu fekk kon lool mo ci sante suñu borom ma ngi ñaan nak ñi xam ñi nga ñëw tim même ku fi dëkkul yaalla may la kër ba nga am ay gan di leen bernel ndax bernetim non la té gan ñitim ñi ñëw bu ñëwé bayyi wu ñok dara kenn ku ne la nga yor bo ñëw jox nuko da ngay dem ba joxe lo xam da ngay tiit sax day dik andiko tiital la day yëkëti lu am solo di la ko jox pour défal mako ci bis bi kon bis bi ñun ñëpp ñoko bokk a ñu ngi ñaan nak ci barke Serigne Touba ñi nga xamni mom mo ni sant leen ma yalla dal xam man dal limay gëna ñaax ñi moy ñi nga xamni ño yar magal ñu gëna organiser wu ndax jamono da tollu fo xam ak lek dang ko war diko défar ba mucc ayib ba ko gis man ko lek te wañi mbedd yi poussière bi ñu joxe lek yi man lool dama ko contrôle ñoo bëgg moy ñu organiser ko bu baaxa baax ba set gëli ci am nit ñi di lek di gëna mëna am vergira bu ko defé xalé yi di andano fi di organiser di raxas bam set di togg lek mu jaar yo nit ñi man ko lek ben temps ba mu déssé rew ñu lekkat ma xamni kenn do am ben jafé jafé lek mom boko jaaré temps normal rek do am ben problème wa kon na nit ñi def lool bayyi ci xel xamni nak nit ñi mom ak lek andi wu len fi da no ñoo di jaamu ci yalla di sante les waye bu ndiké kon nañ fexé ba liñ leen di jox mu téggu ci yoon lool la gëm té lool tim la bëgg ñu ci xal a di sante yeen gërem nak sant na son xol dafa sédd mënu ma wax da xamna ni dal sante na dal may sante ñepp nak ñi fi ñew ak fi kenn ku ne gis na fi so cebe bu ne la fi gis da sax ku diglu la te yalla seena man xamugo sax waye kon buñ baye keur yu bari ñew fi dal sante na sun borom dal ay ñaan dal xiwel Serigne Touba yi xamni motax kep ku fi ñew ak ku ñewul yalla na bu la ci kenn ëppule baye ñaan dal man lepp lu ma fi def ban xamni amna dara man yalla na ci gëna ñewul بجاي خادم بوات مقل سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.